julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam waye tamit ci bir ki bi wone suñu contenté de nga ci bisu tay bi waye ta wone ni genné alal ci bisu tay bi dafa bax ta moy pour lan pour new ju doole yi meuna dund ndax lolou moy valeur bi fex bo joxe yalla akam ba pare ulbutikul jox do mo adama bo joxe yalla akam kesse joxe do mo adama sen ak xol joxe wa dara ci bir lolou tam ñu jël ci ay point point yi ñu jël tabarkallah ndax khutbatam lolou daf ci am solo moy actualité li nga xam dafa xew ci mo xam ci rew bi la mo xam ci afrique la mo xam ci aduna bi lolou dafa am importance de nga ci parce que islam du lu ndaw ñu ubbe suñu waxtaan ci ñak éducation bi nga xamé ni mom lañu jarol ci sénégal ñak éducation biñu jarol ci sénégal xalé yi yaru giñu yaru te yoyep responsabilité yu bare bare la responsabilité bi nak parents yi ci lañu bok deng nga jangale kat yi jangale ci école yi ci lañu bok ndax ñom dañu jox suñu doon puñu jangal dañu la wara jangal yar waye gouvernement sénégal tam deng nga état lepp lu xew rek xol amna ci part de responsabilité ndax ñun ñom lañu denk seen rew ñuy sét yeen lan lan li wara jaar jox leen ay moyens pour mbir yépp mëna téggu ci yoon loolu wax nañ loolu wax nañ ko ci walu deng ci walu éducation bi deng wax nañu itamit ci walu deng ci ñak éducation bobu motax amna lu fi xewon deng toñ nañu ay jambour yu dul jeex lakay auto jambour deng ay ño xam dañ jogé ci bitim rew du investir ci Sénégal nga ñew yak sen alal yépp ñoo ñu kenn du ci loru ku dul Sénégal lool nak ñaka yewu ak ñaka xam ak ñek éducation mo waral loolu waye tam waxna ci sama bir khutba mani suñu état yi war nañ ñu delu ci wat deng nga xol ñun ñi nga xamni ñoy taxaw ci kanam mbolo toujours di len ye di len jangal te fete wuñu fenn nak ta musuñu fete fenn deng duñu dimbalé jakka yi deng duñu dimbalé imam yi duñu fay courant yi duñu fay ndox yi way kon état yi lan la wuy ma lan lañu jariñ ba paré ñom nawlo wuñu xol duñu def dara bo luñ ci conseil yi te ñun pourtant ñu li nek imam dañu jang man dama jang bam sama maîtrise way duñu ci mbolé deng lolu mankay méthode lu nek président Macky Sall deg na deg ni deng ci imam abdullah dal sal sandar neena état yi defaluñu dara deng man de gisuma ben luñu du courant du dara ko ma li ngi xamal ñettel bi am nañu metit bo xamni metitu deng international la du julit du affaire julit de mana juif ni ñuy maté palestinien yi du affaire julit ak du lolu de ñu xam parce que palestinien am ñu xam buñ julit ay catholique lañu ñu ngi am metit ci lolu deng ay ñu ndaw amuñu arme amul dara nga ñew di len ray fekk len ci jakk ji ray len te ken waxul aussi président yi xana buñ doon tak tapal gara dal ben président rek mu am fitu wax deng moy Erdogan kon ñu ci profitu deng diko encourager deng bu baakha baax li dal ci gattal lool lañu dugalon ci bir khutba bi di ñaan nak Sénégal yalla def fi jamm ñaan Sénégal yalla def fi barké ñaan Sénégal yi suñu état yi ñu koy wax de waye yalla na fekk niñ ko waxe non la deng nga ñu ngi wax ni genn nañ xaaliss bu bare deng nga pour les jeunes waye yag nañ ko wax nak te gisuñ dara est ce yag deg damay ñaan nak loolu ñu wax est ce yag deg ñu dimbalañu rek suñu doom bok ci wala suñu seut wala kuñu xam wala suñu dekkendo deng nga parce que man yima daan deg yeb gisuma kenn kuma xam ku ci bok kon nak lolou tam état ma ngi ñaan bu joxe tam naka surveiller naka xol fi muy dugg lolou dal di gëreum journaliste yépp tabarakallah wa salaamu alaykum wa rahmatullah.